salaamaaleykum wa rahmatullah yow mi siifur Sunu Sécurité dalal ak jàmm ci vidéo bu bees bi. ci vidéo tey bi am na yenn site yoo xamante ne enregistré woon naa ko pour moo bëggee télécharger yenn téere yi fa laa jëm. boo xoolee su ma ubbi comme sama Firefox bi da ngay gis fii ay dossier xamante ne ay site la yoo xam ne dañ koo enregistré saa soo ñëwee cliquer ci dossier bi di lay ubbil site yi nga ci enregistré woon pour nga bañ a fàtte comme yenn site yi nga xam ne neex na la wala saa soo dikkee doo bindaat di tàppeeg yu mel noonu. ba la ñuy dugg ci comme site yooyu noonu bu dee da ngaa bëgg a def lu mel nii boo ko bëggee def mën ngaa dem ci navigateur bi nga xamante ne moom ngay utiliser nga ubbi benn site comme site bi nga ko bëgg a def bu doon seneweb la .com. bu dee baar bi dafa affiché wul nii mën ngaa bës contrôle téye shift bi téye ak B mu activer la ko boo bësaatee contrôle shift ak B mu désactiver la ko moo xam Brave nga yore moo xam Firefox wala Chrome wala yeneen yu bokk te moom yooyu yëpp bokk ci def mën na la ko activer wala mu désactiver la ko. léegi site bi laa bëgg a def fii nii comme bookmarking da ngay ñëw rek xëcc boo ko sélectionné ba pare xëcc wàcc mu enregistrer la ko fii. bu dee da nga bëgg a créer ay dossier ci kaw baar bi clic droite def ajouter bu doon ngaa def page bi bu dee da nga bëgg a def bookmarking enregistrer ko comme benn site mën ngaa bës fii tamit bind ko wala comme yoon bi mën a njëkkoon a wan wala nga bës ajouter fii nii dossier mu indil la ko nga créer fii ban dossier comme dossier bi naa ko tuddee lu mel ne téere. bu ma defee enregistré nga gis ne créer na ma fii dossier site bépp bu ma am buy wax ci téere mën naa ko cee dugal su ma ñëwee duma bindati su ëllëgee damay ñëw rek cliquer ni mu ubbil ma ko ma bës ci site bi mu yóbbuwaat ma fa. dossier bi nii mu bind lépp ci la enregistré site yi nga xam ne ci laay dugg pour télécharger yenn téere yu bari xeet téere yu bari. léegi dama koy ubbi su ma defee clic droite mën naa def mu ubbil ma site yëpp. léegi mi may ubbil site bi may lay njëkk a wan nga xamante ne moom daanaka rek boo si yemoon presque xeeti téere yi nga xamante ne comme mbirum tubaab yi yu bari mën nga ko faa amee muy libzen.rs libzen.rs boo fa duggee mën nga faa amee ay xeeti téere yu bari. boo fa duggee nii comme ni mu lay indilee page bi mën nga rechercher li ngay rechercher boo xoolee fii bu dee xam nga titre bi nga bës title bind titre bi fii boo xamee bindkat bi nga bës ko bind fii boo xamee ISBN bi nga bës ko bind boo xamee année bi tamit mën nga koo bës fii nii daal di bind ak yeneen information boo xamee publisher beeg yu demee noonu. léegi man bu dee xam naa bindkat bi bu dee benn bindkat la comme site bi nii téere yi ñu fi fekk ci ëpp yu tubaab yi la français anglais yeneen langue yi mën ngaa bu dee xam nga bindkat bi mën ngaa bës bind turu bindkat bi def recherche. bu dee xam nga titre bi mën ngaa bës titre bind li ngay bind def recherche. bu la neexee tamit mën ngaa tànn fii bu dee magazine la bu dee fiction la wala yeneen yu bokk te moom comme bu ma defoon titre def lu mel ne read rek wala lu mel ne informatique mën na maa wër nga xool dangay gis ne am na yu bari yum la indil fii nii ndax dama bind informatique rek joxuma ko benn kii bu mat sëkk. comme mën ngaa gis fii nii boo si duggee jox la ID bi mu yore jox la bindkat bi jox la titre bi publisher bi jox na la ko jox la at bi pass yi ñaata la langue bi comme ni nga ko gisee nii. mën ngaa xool size bi tamit comme kii bi ñaata la taille bi ak yeneen comme ba xam déjà vu la wala PDF wala yeneen yu bokkut ak moom ko xamante ne mën ngaa bës lu mel ne size mu indil la bi ëpp taille bi ëpp jugee foofu wala nga bësaat ko mu jugee taille bi gën a tuuti comme su ma ko bësaatoon nii mu indil ma bi nga xamante ne dictionnaire la jëm ci terme informatique yi. su ma si bësee nii dina ma jox ay information ci téere bii nii. kañ lañ ko fi dugal mën nga koo xool kan moo librairie bi ban date la ak yu demee noonu information yi boo xoolee fii après si suuf di nga gis mu jox la fii fi mu bind mirrors
mooy site yi nga xam ne mën nga ko fa télécharger nga xam ne su ma dëppaatoon nii dangay gis ne yim lay indil fii nii ay Libzen The Library ak yeneen yu bokk te moom ngay fekkaat ci 1 2 3 fii nga xam ne bu dee xam nga fi ngay télécharger rek boo xoolee fii mën nga koo bës direct wala nga xool fi bës ko comme su ma bësoon 1 bi mu indil ma lii mën na maa bës get pour mu télécharger ko boo ko bësee get rek automatique day télécharger ko comme fii tamit boo fi dikkaatoon moom nga fi fekk Sysmerer Libzen mu yii nii moom ngay fekkaat fii boo si bës rek da ngay mën a télécharger automatique kon site bu am solo la bu la neexee mën ngaa def upload bu dee da nga am téere yoo bëgg a dugal mën nga koo awee fii nii bu dee nga bëgg a télécharger comme mën ngaa dugg si site bi direct bi moom ay xeeti téere yu bari moom daanaka boo ko fi bindee mën nga ko fee am muy Libzen. beneen bi mooy Ski Hub wala Science Hub buñ ci duggee moom it dafa nekk site bu riche tamit gis ne boo xoolee fii rek base de données bi am na lu ëpp 88 millions ci ay gëstu yoo xam ne tasaare nañ ko fii boo fi duggee nii lay mel bala ñoo wax comme ni ngay waree li ngay bëgg a wër buñ bësoon si about da ngay gis fii nii wala ñu dem si database mooy base de données bi da ngay gis fii dalay wax comme ñaar luñ fi indi ci ay gëstu wala ay téere yuñ tasaare lu wax ci wàllu médecine 24 millions lu teg chimistry 16 millions biologie humanity nga gis ko fii nii xeeti téere yi nga xamante ne wala xeeti gëstu yi nga xam ne mën nga ko fee am mu riche lool mën ngaa télécharger bu la neexee lu jëm si wàllu comme yenn base de données yi métadata yeeg yooyu noonu mën koo télécharger foofu noonu bu la neexee comme boo duggee nii lay mel nii moom boo ñëwee am nga ay xeet yoo xamante ne mën nga wusee wër comme nan bu dee di nga dem di lire benn lu ñu def ci comme benn gëstu boo xam ne def nañ ko ci dara da nga gis ne dinañ joxe ay référence ak yu demee noonu référence yooyu noonu mën na laa jox ay information ki ko bind titre beeg léeg-léeg sax mu jox la numéro wala benn identifiant bu ñuy wax DOI comme benn wala mu jox la lien bi nga xam ne moom koy télécharger bu dee xam nga lien bi automatique boo ko copier fii nii def open dina ko recherche indi la ko bu ko gisee wala tamit ISBN bi mën ko koo jox automatique lan mooy ISBN bi mooy comme bu ma demaatoon ci site bi njëkkoon a dem da ngay gis ne fii nii bu amee ISBN am na comme téere yi am na benn numéro yu ñu leen di jox numéro boobu noonu boo xamee boo ko si dugalee moom da koy recherche automatique comme bu ñu dëppaatoon xool lu mel ne ba xam dinañ ci gis benn téere ñu dem ci gën a mag ba xam wala ma bind lu mel ne learn to read science comme fii comme téere bii nii da ngay gis ne danaan la ISBN bi moo xam version 10 13 boo ko dox day dem bu ma ko copier nii moom fi mu la ko dem bindal ñëw ba fii nii bind ko fi def open yaa ngi xool automatique damay indi la téere bi xamante ni su ma defee get boo xoolee pass bi nu mel ni moom lañ njëkkoon a gis su ma ko defee dama koy télécharger automatique wàcceel ma ko sama machine bi moom mu nekk site boo xamante ne bu am solo lool. beneen site bi nga xamante ni naa fi faral di dugg léegi mooy bibliothèque bi nga xamante ne moom la Université Cheikh Anta Diop lancé boo soxlaa lu mel ne ay thèse mémoire article wala yenn publication yoo xamante ne def nañ ko rawatina mu jëm si wàllu Sénégal wala ay gëstu yu jëm si wàllu wolof wala yu mel noonu nga soxla ko mën nga cee dugg boo ñëwee fii mën ngaa recherche par titre wala auteur mot-clé sujet yi yëpp bu la neex mën nga ko kii comme bu ma xoolal rek bu ma defoon lu mel ne wolof daal di démarrer recherche bi da ngay gis ne yëpp dina la indil ay gëstu yoo xam ne def nañ ko yuñ tasaare phonologie du wolof phonologie du nangam comparaison yooyu noonu xamante ne mën nga cee cliquer soo ci cliquer nii mu indil la PDF bi fii nga gis ne bu ab gëstu la
comme ñoom la ko indilee fii nii mën nga ko enregistré ba da nga ko bëgg a enregistré say pexe bopp wala nga def contrôle P bu daal di imprimé mu indi la benn page boo xam ne da nga ko mën a enregistré comme lu imprimé moom it site bu am solo la. léeg-léeg ma soxla si téere yi jëm si wàllu arabe ak yooyu noonu am na téere benn site am na site yu ay xeet site ay Noor Kitaab suma juumul ay Hindaawi yu demee noonu waaye lu tax léegi ma préféré di jël site bi nii pour mooy wër benn téere mooy booy télécharger bokkut ak yenn site yi nga xam ne da ngay cliquer mu lay yóbbu si ay publicité yu dul jeex wala mu naan la dugal fii bësal fii nii pour wala xaaral 20 secondes wala yooyu noonu moom daanaka xeet téere bi wala li nga recherche bu fi amee boo ko gisee boo ci cliquer si suuf mën nga ko télécharge automatique boo bësee rek téléchargement bi day commencé bokk te yi nga xam ne dalay wax ay xaaral ay 30 secondes ba 1 minute wala mu lay yóbbu nga xam ne ba la ngay télécharge da ngay sonn lool muy kitabdia.com. ba léegi am na bu ñu wax zLibrary mën ngaa recherche tur wi bu dee da ngaa dugal site bi léegi du comme nga ñëw bind 3lib.net demul mën nga koo kii mën ngaa bind Z library ci Google bi wala Brave wala foo recherche dina la indil site bi nga gis ne moom comme site ba njëkkoon a gis mën ngaa recherche par titre wala ISBN boo xamee code bi ñu ko partage wala boo xamee MD5 bi yooyu yëpp mën nga koo wër fii comme exemple mën na maa def cyber security gis ne comme am na yu ma indil fii damay cliquer def download mu télécharger ma ko mën ngaa bës fii tamit xool bu amee yeneen format ba xam da ngaa soxla EPUB wala yeneen yu bokkut ak moom mu télécharger la ko nga gis ni comme yi ma doon wax ISBN bi bu dee da ngay utiliser Science Hub wala Ski Hub ISBN 10 wala 13 bi boo ko ci jox day dem wala boo xamee bu dee comme ay gëstu la ñu partager ko ci yenn site yi boo ko joxee kii automatique da nga koy gis téere yaa ngi ni ñi bëgg ay Linux yu demee noonu télécharger la commencé di pratiquer. bu bokk teg site yooyu am na yeneen méthode yu utiliser tamit ñaar yi xam naa dinaa ko def di description bi muy bii ak bi daanaka benn bi sax kaar na doxul Google am na yu ni maye loo xamante ne da nga koy mën a programmer mu lay rechercher si yenn site yu automatique comme fii boo koy utiliser dafa am ay site yu ci boole yoo xamante ne boo bindoon tur wi day dem si site yooyu noonu automatique xoolee la téere bi ba xam dina ko gis boo gisee indil la lien bi comme ñaari daanaka ñoo bokk même kii bi ñoo bokk même comme technologie bi ñu utiliser wala yoon wi nga xamante ne méthode bi nga xam ne moom la ni topp kon mën naa jël benn bi rek su ma defoon lu mel ne how to read xool day dem si ay sites yoo xamante ne day wër ay téere comme di la ko indil xamante ne yow bu dee bii nga soxla mën ngaa cliquer soo cliquer xaar Z library la ñu delloowaat comme ni ma ko waxee nga télécharge ko lii moo nekk ay njariñam ay sites yoo xamante ne moom leen programmé yoo xamante ne yii mooy seen liggéey tasaare ay téere yu mel noonu dafay dugg wër bu gisee kii bi daal la koy indil comme ñoo bokk même technologie ñaari sites yooyu noonu bu may wanee benn bi rek di ngeen comprendre bi si des bu dee beneen méthode bu mujj bi moom daanaka comme da ngay dem google.com su ma demee google.com moo xam ak xeet téere ban la xam français lañ ko bind anglais espagnol arabe ak bu mën a doon bindal turu téere bi boo bindee turu téere bi nga teg ci lii wala nga jiital yi bind turu téere bi comme maa ngi soxla lu jëm si wàllu ay informatique mën na maa def téere yoo xam ne ay informatique rek lay wax ak yooyu noonu mën na maa def informatique li nga ciy teg mooy da ngay def file type PDF comme ni ma ko bindee nii bu dee PDF nga soxla bu dee ay PowerPoint mën nga def PPTP Word mën ngaa def doc PDF lañ soxla nga def PDF def entrée soo defee entrée dangay gis ne bu ma ubbee fii nii
PDF lay doon. gis nga ko téere PDF la moo xam téere bu man la wala kii yi yëpp format PDF la da ngay jël rek commencer télécharge nga xam ne aw xel la woo xamante ne mën nga utiliser Google Docs si pour wër ko ak téere bu mën a doon comme bu doon arabe tamit exemple noonu ngay def boo defoon lu mel ne ma'lumiyat def file fu ma dugg ba bàyyi dama file ci PDF da ngay gis ni su ma duggee fii tamit noonu lay mel ñi ma indil nii tamit arabe la mu nekk benn yoon boo xam ne bu efficace lool pour wër ay téere xeet téere boo bëgg wala boo xamee tur téere bi ma sëkk mën koo bind teg ci file type PDF bu dee PDF nga soxla bu dee Word nga soxla format Word mën ngaa def doc bu dee PowerPoint ak yeneen boo xam format yi mën nga koo def fii nii kon yi ma nekkoon yenn site ak méthode yoo xam ne dama koy utiliser pour wër ay téere ci internet bi bu la vidéo bi neexee defal commentaire partage ko ngir ñeneen njëriñ ñi si ndax commentaire yooyu ngeen def ak partage bi si la ñuy gis ne am na ñoo xamante ni ñu ngi ciy jariñu mu ñuy buux ñuy def yeneeni vidéo li moo nekkoon vidéo tey bi di sàkku si ngeen abonné sunu chaîne YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njëriñu si asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh